ma ne direction laa jógee léegi j'ai vu le directeur. commande bi dañ ko war a livrer lundi. am na ñuy wàcc mais yéen da ngeen di continuer def heure supplémentaire ci laa la boole yow. ah mais grand man dama am rendez-vous bu mag tënkee boo xam ne dama ko respecté tey vraiment. en tout cas daal tànn naa la ba pare léegi dama bëgg a xam ndax da ngay liggéey wala doo liggéey. non dinaa liggéey grand. kon kay jeex na xam nga nu ma bëgg sa waay song leen liggéey bi ñu daaneel bu mu jeex. sans problème. directeur nee na dimanche dina maye 4 moutons. 4 ñeenti xar maye na ko. waaye nañ dem ba minuit grand. aywa boy na liggéey bi dox. allez courage. waaw foo leen toll ana yaa ngi dox. waaw maa ngi liggéey grand. waaye góorgóorlu leen waaye. waaw xam nga livraison bi altine bi bari nañ ko def. waaw xam nga waru la manqué benn yoon. grand daal xam nga lan laa lay xamal. xam nga ni man liggéey rek laa bëgg. waaw uma jabar uma doom. fii ba suba soo bëggee ñu liggéey ayca. ok boy bari directeur may na ñeenti xar dimanche. rawatina mu may ñeenti xar. maye bu dara sedd. heure supplémentaire ñeenti xar. allez ça tourne. Aminta Aminta ay Aminta gaawal naaj ko indil baa yi teel a tànkoot la ko ram léegi sa papa yow gaawal waay naaj na xam naa mu ci woon waaye naaj bi ngeen tey taw bi moo taxoon amuñu kaar ko la. ah. waaw léegi sa papa ñëw ñu añ. da nga xëy. waaw léegi sa papa ñëw. daa yéen. toogee léegi sa papa ñëw su ma ndaale ngeen toog. mu baax gaaw ma toppatoo ataaya bi. xam nga sa papa buy añ dinaa ataaya. gaaw toog leen. Ami prenez quoi. Waaw.
programme de l'Office de radiodiffusion et télévision du Sénégal sur l'ensemble de son réseau. Nous sommes à 4 minutes du journal parlé présenté par Abdoul Gambatal. Alors, le laborantin là, yow sa bopp yow dana tëj sa biir kii bi rek. waaw mais gannaaw dama doon liggéey ci biir. ma ne wuy ma liggéey bi dafa àndaat te xam nga ni directeur dafa am commande boo xam ne il faut que ñu libéré ko fii ak lundi dama la bëgg a ñaan benn affaire ñu nga liggéey def heure supplémentaire. tey. tey. mais gannaaw du ma ko mën de. su ma ko mën waaye làkk la wala léegi la sa war. mais gannaaw man dama doon jël suma yaay pour ñu dem hôpital suma nijaay def feebar te il faut ma dem sax boo liggéey bon. non mais gannaaw tey vraiment liggéey rek laa bëgg mais tey moom il faut ma dem. loolu fay man je peux faire ça bon. bon man je am. may demandé naan ma grand liggéey laa bëgg je pense que da ngay liggéey. boo xaali joxe xaali ñëwagul kat ñëwagul de biir parce que xaali ñëw xaali da wàcc ah loolu kañ la ko daan def xanaa la ci bëgg ñu añ ah bon xale yi dañoo xiif Aminta indi lool ma tibbal sa papa loo jàng tey yow man loo jàng de da nga wax de waaw bu jàngee pare naa seet kay Laay ay ñooy. jàmbar. Laay. ana xaali. kay. ba xasul ko ñu. mbaa jàmbal. ñëwal awa. añ na ñu. añ na. say añ na naan na. xaalis bi liggéey dafa ndànk médecin baa ngi koy fay gëmal yàlla waaye bàyyi jooy yi aw na yow tam bu jooy toogal noppil waay noppil bul jooy mënoon na koy gën a métti yàlla deful loolu man de tiit na ku ma logé woon daal dama ma kii lii daal sunu sant yi tey dañ ko mën a faj tey wala waa léegi suñu ko gisul xaalis dina ci ne ah. te vraiment. li leer mooy fu
mu ne mën nga doon hôpital comme gars yi dem nañu hôpital ñëwagul daal loolu xaaral ba xam ne indi waaw lu may dégg. mais am nañu quinze hectares mais monsieur Ndiaye oui directeur mais qu'est-ce que ça arrive nii mais léegi daa ko seetlu ouvrier yëpp a ngi ci biti dégg naa ñu nga délégué yaa ngi ci kaw pour lan lu xew ah xaw ma ko nous avons une livraison de 10 millions à livrer ñu nekk àll bi loolu laa la doon wax nii bu envoie gars yi dem hôpital ñëwagul pendant ce temps-là ba ñu toog ñëw di wax nga ni wax lan la def ci on a une commande de plusieurs millions nga teg fi di wax ah match baa ngi nii daa doxal ci dër bi pourquoi ah def ci monsieur yaa yow waaw man directeur li fi xew umpu la umpuma xam nga li fi xew waaw lu ko provoqué directeur système de sécurité bi ñuy wax ñetti at te mënuñ ci am dara mooy li tey Serigne Ba li nga wax dégg naa ko wante aussi da ngeen war a xam lu ñu toll bu ñu toll ba ñu marché ba am marché wu plusieurs millions ngeen xool nga may ma yeggali marché plusieurs millions la ñu wax bu ñu ko yàq comme ça ba ñu jëm apparté ñooñu bu ñuy ñëw bu ñu ko yàq mais déedéet millions yooyu ñun ñoo ko liggéey waaw dégg nga te nag dama xam ne ñun ñu dem na fanaan tawal suñu bopp te maa ngi lay xamal ni la li leer mooy suñu tàggalu di ñàkk fayda ba ñu def fayda ñu xool muy def dem buñ ko def système sécurité bi daal day nekk en place mu ñu nekk en place ñu def leen doxale amul benn problème. directeur mën naa ci tànn ñaari kan dama yaakaar ni daal di dal xaar yi dérangé wu ndax xam nga ndax feeñ ci yow feeñ ci sa kanam feeñ ci say wax mais fii xaalis sunu xarit la sunu mbokk la sunu lépp la lii dal ko nga yow du ñu ay millions ko vraiment si dëgg nga baal maa xam ne daal accident bi daal toujours la fenn xaalis bi suñu camarade bi suñu bopp bi suñu lépp xaalis yi accidenté ana xaalis docteur bi daal ñoom wax maanaam àndal ak ko dara def nañ ni ñu quelque lay kat yaram bi am na tan bu baax a baax a baax lenn rek moo xaw a nekk ci tuuti ñu ëpp ci accident bi dafa nekk ci bët yi waaye nag moom ci am yaakaar bu baax a baax mënu koo gis non fi teel nag moom mënu leen ko gis parce que dafa sonn moo ngi nelaw bàyyi leen ko tuuti bu récupéré fii ak ngoon ngeen jaar ngeen baal ma nag dañ ma woolu tax chirurgien yëpp seet nañ ko nee na leen daal dootuñu gis naa xaalis waxuñu dama ko fekk mu mel waaye docteur bi ne bu subaa naa dégg may sant yàlla loolu la koy muñ ndax accident bi moom la ci gën a metti yaram yi moom dara jógu ci bët yi la ëppee. aw dem nga hôpital gis nga xaalis waxoon na aw loolu doy na loolu dal sama xel awa fekkee ne Fatou dafa dee rek wax ba yaay daal du ñu nëbbu daal yaay man magum jëmm laa te waroon ma nëbbu am sa bopp ma nga hôpital lan moo ko dal nañu gëm yàlla. gars yi umpale wu leen ne xaalis ñu ne moom a nekkoon fii kon nag bu ko lii dalee tey te ku ne xam na kër gi ni mu demee ñun ñi ñoo ko war a dimbali waaw kon nag cotisation yi nga xamante ni moom la joxante woon na gaaw leen yéen nag lay xaar fu mu nekk biri seen tur ndax njabootam soxla na ko waaw pour keto xaalis waaw jërëjëf Ablaye Diagne ñaar téeméer ah jërëjëf
ngaalal yëf yaa ngi dox de gaawal cotisation bi waaw maa ngi ci bu baax sax gars yi jàmbal lañ trop ngaala jóg ñaar téeméer waaw maa ngi ci waay bu baax sax man Ablaye Ndiaye yow junni yàkkal man waaw Ablaye Ndiaye waaw Mbaye Ndiaye Mbaye Ndiaye Bassirou Mbaye monsieur Pathé Jules muy junni jërë ngeen jëf seen liggéey rafet na de wax dëgg yàlla nii dong la nit mën a molom ma Papa, lu nekk sa bët yi. loolu lu nekk sa bët yi la. sama bët waaw. ah du xam nga ne dama feebar kay fii kay garab la garab buñ ma ci defal la ay compresse la waaw papa su ma la xoolee nga xool la est-ce que duñ ma gis. Soda yow xam nga ne yaay sama xarit ak lu ma mën a dal ci àddina ak lu mu mën a doon toujours dinaa lay gis yow it yaay sama xarit waaw soo ma gisee sama robe ban couleur la am. soo ma gisee sama robe ban couleur la am. sa robe bii nga sol waaw. su ma ko xamee loo may jox bonbon. yaa ko wax waaw waaw. ah robe bi maa ko jënd kii du sa robe bu bleu bi ok. te am dentelle fii ci baat bi ah. ana sama bonbon nii. nañ ko bokk nag am caxal ay sa kay kompo kañ la ñëw ban rang nga jël huitième c'est bu mujj bi loo jëlan du deuxième ah yaa ngi fontu de jëlati huitième de Soda ah yow loo mujj jël man deuxième. deuxième ci deuxième quatrième daal nga fee ku ci bëgg a neexal laa wax waaw xam naa li jaay yow nii baax na waaye man say doom lañu jënd naaj. yow daal lakkal nga xale yi bii samay wéetal la ñu dégg ngeen li ma wax waaw. ku bëgg a wéro asalaamaaleykum. waaleykum salaam Maître kooku Oumar. ah baax waaw baax na ngeen def. alhamdulilah. bisimilah mbaa ngi leen Soda nu ngeen seen pap waaw. wol ma seen yaay ngeen indi kii bi Mbay na nga def? waaw. ñu leen toog yi na ngeen def coono. Omar jërëjëf naka yaram bi. Mansour alhamdulilah. Diop naka wax nag waaw. ana ah wala ngeen def. alhamdulilah. ana waa kër gi. alhamdulilah. naka waa kër gi. toog leen. dañ koy naka yaram bi. alhamdulilah Seynabou may noo woon Ndiaye Omar. alhamdulilah waay waay alhamdulilah sant yàlla bu baax. démb rek laay waxtaane waaw. maa ngi lay jël xalaat bu baax ah nu ngeen def alhamdulilah. ana waa kër gi. ana waa kër waa gi. dara alhamdulilah. wax nga dëgg. mbaa doxee ngeen tàngaay de yow. waaw tàng na trop de nit ñi Seynabou. tàng mbay. utal leen lu ñu naan ko waaw maa ngi lekk nag maa ngi lekk nag xam di lampulaan di naan xewar yooyu ñu baxal baax na ci ci yaram. yàlla baax na. yàlla baax na. man ko dama yéen it dëgg boobu ba léegi noppalu bu leen wax dëgg yàlla. loolay dëgg. ba léegi noppalu bu leen. mooy lu ñu war. waaw ana gars yi nag ñu def gars yi yëpp tawafikal ñu ngi lay waaw nuyu. yéen a ngi jàpp seen waaw waaw. ñu ngi jàpp liggéey bu baax te gars yi am nañu jom. am nañu pas-pas bu wér. ndax fi mu toll sax waaw ñu ngi bëgg dem ak dëkkër bi yoon. maa la ko wax. moo waraloon ñu dajale ñu bëgg dem bu woote. ah bismillah kon ma barkeelu waay. affaire bi tiis na ñëpp. moo tax démb ñu dajaloo. woote ñëpp. ouvrier planton chauffeur kenn def. ñu ne nañu def maanaam li ñuy wax ket mooy dimbalal ci ndax fi nga ñu feete woon dafa diis. dañu dajaloo boole xaalis bi mu war a toll ci fanweeri junne ñun naa ko indi ma yëkkati jox la ko
xeeb nañ ko sax ndax li ngeen nekkoon ak moo ko ëpp wante kenn fàttewul ñëpp a ngi tiit ci affaire ñu ngi lay nuyu bu baax tam. maître li la jox sax xeeb nañ ko ndax waxuma la am njàmbaar gi nga xam ne moom nga amoon ci liggéey bi waaye nekkinu rafet bi nga xam ne moom nga nekkoon ak ouvrier yi ci biir usine ba moo am solo vraiment xale yi bi ñu leen waxee ket bi ñoom ñëpp ci sawar biñ ne maître mooy moom la ñuy ketal ñëpp ci sawar ñëpp joxe seen participation vraiment xeeb nañ ko quoi et puis ku ci nekk mi ngi lay ñaanal yàlla may la fan wu gudd te jëlee la ci kii bi nga xam ne moom moo la dal. jërëjëf Awa Cheikh Awa Cheikh Mbaye xool seede bu ngeen ñëw Seynabou ñëwul muy sama Awa Cheikh Mbaye kii Omar mi ak Mansour mi ñu la nekkaloon ca usine bi lii nag nee na lu ñu collecté la bootaay ba ca usine bi ñoo ma ko dimbalee loolu lañ doon gis nee nañu fanweeri junni Ndiaye Oumar jërë ngeen jëf ndax lii yëpp waroon nañ ci bañ a fekk waaye nag gisee li ngeen taxawoo sama nijaay ba mu tëddee ba léegi bu dégg ba ci yéen ci kër gi yàlla mi am fay nag yàlla leen fay. nijaay lii da la ñuy wax kóllëre nekkin bu rafet lii rek lay jëriñ ndax nit ki bu ngeen di nekk su mënee ngeen di nekk bu tëlee it ngeen di nekk kon nag yàlla mi am fay rek yàlla na leen fay jërë ngeen jëf te ñu ngi yegg ci biir. Omar waaw kenn nijaay jërëjëf ñu ngeen delloo ci gars yi nga gërëmal ma leen santal ma leen waaw li ma leen di dénku nag rek dañu gën a góorgóorlu te jàpp seen liggéey ndax nit ki amul lu dul teraangaam ngeen góorgóorlu bu baax a baax ngeen bañ maa fàtte si ñaan may du ma leen fàtte si ñaan bu baax guddee ak ngoon daal li ngeen a ngi sama xel wax nga dëgg mbay. ñu bañ a fàttinte si ñaan incha allah bu ñu fàtte fenn du ñu fàttante ci ñaar. jërë ngeen jëf bisimilah. kon nag bu ko defee. waaw yàlla nañ fi jàmm wut. yàlla na fi yàlla saxal jàmm. nga tàggu ñu soxna yi nag. jërë ngeen jëf rafetal mbay. jërë ngeen jëf baax Diop xam nga ubbee dañoo war a jàppante ndax lépp benn la lii lu am solo la ndax lii ko mënoon a lan ñëwal géew bon ban géew lay ñëw ah maa yow ba ci géew xoolal waaye ma ne yow xamal li ngay wax ah loo may laaj xoolal góor bi i wuyu ma usine ba ñaata la versé ci lan 300 000 yow xanaa bi ngay wax fii bi ma la gisee yow da ngaa waroon a tiit yow bi ma la xoolee tiitoo ma tiit ah wa xale bu juddu ah xoolal man munoo maa aji waaw ñëwal géew xëy rek waaye nañ dem soo waay xam nga lii lan la xoolal moitié laa wax nañ ko cëroo ma ku may cëram sa man waaye nañ dem waay soo waay xale nga juddu ko waaye yow jarba nañ dem taxawal waay nañ ko cëroo rek góor gi doo fi jóge te cëroowuñu ko danaa fi jóge na jaar yoon waaw jaar na yoon waaye soo waay xoolal taxawal na jaar yoon man xam nga li ma la wax na jaar yoon waaye ñëwul teel ngaa yàqu de teel fii am man daal dëgg-dëgg li jaaxal na ma ndax daal teel ngaa yàqu ah teel ngaa yàqu de lii de boo naree wéy nii li suñu métier la ñun dara rek grand bi waaw mais grand na nga def ça va maa ngi ñëw mais grand da nga muy nuru ko jàpp forme dara lan la non mais sama rek xoolal gis nga ligne directeur bi lan la leen directeur def xoolal ñun ñëpp la dagg suñu bulletin solde gi mais ñun ñëpp la dagg suñu solde quoi ouais loolu tax ma ne damay dem seeti bàyyi pour ñu dem gis kon kay nañ dem seeti bàyyi ñu sommes pas sérieux problème bi son contrat ñu ne ma sécurité naa leen defal sécurité mais da dama amee xaalis naa ko jël
xaalis bu nekk laa ko mën a vérifier compte personnel daa ngi nii yow Omar Ba amee loo ma 900 000 francs di ma ko fay yow Habib amee loo ma 475 000 francs di ngeen ko fay xaalis bi dina ko bëgg compte baa ngi nii 30 millions ngeen ma amee di ngeen soxla 20 millions lay jaar léegi nga dootu ngeen fekk affaire bi amu fi dinaa ko tëjee mais xaalis mu nekk laa ko jëlee ji yéen a ma ko amee ay délégué yéen parce que loolu délégué ma ko conseil d'administration moo ma fi teg sant ma liggéey naa ko defal mais ku nekk nag sa liggéey bi mu waree un point un biir c'est compris mais nag gis nga directeur benn affaire moo am li leer ba leer mooy la ma doon du ma ci gën di dërëm ak loo ma mën a teg loo def baax na mais leer ba leer mooy li ñu ma délégué dinaa ñëw war na ko ba mu jeex tàkk bu yàggoon nag nga coupé ba du ma defee dara loolu man mooy li ma lay xamal liñ ma délégué nag dinaa la ko am et puis ma ngay def kon nañ dem bul fàtte ne man sama dignité du ma ko du ma ko teggi bu nañ def kon damay wax waaye nañ dem waaye du ma dem damay wax ak moom dañu ko wax ñu fekk mi waaw yow man lu war nañ fi génne directeur ñii dal waxi xel la ñuy wax ànduma ak ñoom man mag la maa ngi yor ñaari jabar ak fukki doom ak ñaar yow laa yaakaar boo ma coupé fu ma jëm dimbale ma directeur li wér lu ñu fexe ma wax la lu ñu fa nag dinaa ñëw nag dara du fa des loolu xam ne du ma la ko expliqué kooku nag suma diggante yow mën nga ma dimbale man yow laa fi am damay matal ak ñoom rek mais suma diggante yow day leer toujours. Omar yaa ngi sonal sa bopp ci loo xam ne li ma leen di wax yéen yëpp war nga ko comprendre ma lay wax suba ba léegi war ngeen di xam ne ba leen wax dama ni da ngeen bëgg xaalis a koy def xaalis bu mu seen ci yéen ñaa ko jël liggéey ko seen yaram dafa tàng su ma yaram ko gën a tàngoon yaay suma xaalis yaay suma nëb wallahi directeur maa ngi ñaan yàlla am doomu ko wallahi dinaa la ko tuddee waaw yaay suma nëb Omar yeggawuñu foofu yaay suma Omar fi ñu toll mooy da ngeen di géréew ak yu mel noonu ngir sécurité bu ñàkk waxuma kay géréew man maa ngi sa gannaaw kañ nga wala ma ko gaañi man yàgg naa nekk sa gannaaw loga bi day maa la fa nekkal xam lu gars yi wax ma da wax si la waaw waxoon ma dara te kan jël yow dama daw ñëw la ma gaayam Omar xam la bëgg nga xam ko dimbali ma man daal mën naa dimbali koo xam ne kii def may dimbali yow soo ma nekkalee ma nekkal la nekkal naa la nag nekk loo ko yaa ngi diine xale yi di loo mu dem xale suñu amee doole monsieur Guèye ba mu tontoo Guèye ak yow yéen dañ may doole bokkuma ci nag ci nga bokk musuma umbal pour nga daa bëgg waaw nekkoo ci nga wane ni nekkoo ci nga nekk ci seen biir ba pare nekk sama waay man léegi nag loolu laa lay defal dangaa nekk seen biir lu ñu nas ma ñëw ne la ko nga yàq ko dama koy ne la jox ñu wax la ko lu ko la jox yéen fa maa su ma nekkalee foofa ma nekkal la te ma kuy saa waay mën naa la fàttali maa la nekkal fële nga nekkal ma fii lu ñu wax dinaa ko tas lu mu tere tas dinaa ko teel a wax ma ñëw wax ci la noonu laa ko bëggee léegi léegi ma dina mag laa déglu ma rek dañ maa yaakaar ci service bi déglu ma man lu may defaral du ma ko yàq waaw mais war nga ko gis da nga may jàppale léegi daal problème yi daal jarul yàgg guddal léegi lépp lu ñuy monsieur Ndiaye jëlati ci yow man na nga ñëw fii ma lamb sans force delloo la ko bu ko bul wax dara waaw kay la ñàmb jubu nañu kon nag directeur jubu nañu yaay sama waay man léegi bi ma déet jox naa ko xale yi li tax waa ñu gën ma bañ a gën a kay xam nga ko nekk bu ko topp xale yi nga xam ne amuñu jabar ma leen dañuy toog fii di wax fii d'accord directeur ok nga góorgóorlu moo incha allah seen liggéey fii topp affaire xale yi caaxaan yoo xam ne amul benn solo liggéey moo leen fii di liggéey leen dee walaay damay xalaat rek looy xalaat xanaa njaboot bi sama xalaat bi gën a mag nag yow rek la waaw papa wuyu ma dama bëggoon dessiner benn jànq bu rafet nga bëgg a dessiner jànq bu rafet waaw ayca est-ce que dinga ma dimbali dinaa la dimbali kay commencé waaw kon ma teg fii crayon de couleur su ma la laajee benn nga jox ma ko d'accord ayca waaw ban couleur nga bëgg jupe bi nekk jupe bi waaw def ko jupe bu bleu chemisette bi nag chemisette waaw ma xool bu xonq rouge waaw jox ma rek bu xonq baa ngi bii mooy lan bu rouge bi bu bleu baa ngi bii waaw bleu et rouge waaw kon nag bleu ngoog rouge ngoog waaw ayca doolal na rafet de waaw
Ndiaye yaa ngi toog. andi naa la ci lii de. waaw pare yow da ngay jàng wala looy def. waaw yow sax da nga pareegul ba tey. li yaay de dafa am lu doon waxtaane ci biir bëgg la ko yeggee. yéen laa dégg. ñu yaa daal waxtaan jàmm rek la comme jamono dafa soppi ñu dem dañu bëgg soppi li doxal. waxtaan bi daal mooy xale yi ni ñuy yàqe ndox mi dafa ëpp courant bi it waxi noppi lii ko am na ñaari ndaa yu mag fekk biir buñ jógee di ko root ci robinet bi du dëgg. lampe yi it ñu seet naka lañ koy wàññee frigidaire bi su amee jën ñu taal ko bu ci jën amul it ñu fay ko te ñu jéem a waxtaan seet taal télévision bi naka lañ koy mën a jaayee. loolu moom ànd ma yor njaboot gu sew fay télévision bi wala jaay télévision bi du wax ñu dem kër jàmbur ñu toltolaat ñu leen di génn dëgg la du ma gis mais alhamdulilah maa ngi dégg télévision bi soo wekkal la loolu daal gënaloo ma teg leen loolu wax dëgg ci suuf. ba tey baax na ñu bàyyi ci loolu fenn daal laa xam ne falaa dëngoog nabu muy ci mindaan yi ndax ñaari mindaan yi ñu yore ci kër gi jamono neexatul ma ne ko nag léegi kenn ki nañ ko bàyyi kenn ki fii def jàppee ma liggéey bu sew bi man mën naa dugg ci waañ yi togg. Ndiaye loolu mën na koo ànd nga xam ne liggéeyu kër gi yëpp ak ñu toll awal rek mu ngi koo jàpp ak benn mandat attanuñ ko te man xam nga ni samedi dimanche rek laa am. man ba tey yéen a ngi ci jàmm rek man nag seen waxtaan woowu kontaan naa ci trop lenn rek laa leen di dolli li mu wax sax nañu def noonu nañu bàyyi benn mindaan ngeen yokk muñ lii daal am naa yaakaar ne du yàgg soobee yàlla ak yent ba nag lii moom dinañ ci jóg ndax yàlla bu la bëggee allah kulli yàlla il faut que mu teg leen nat wallaahi man nag dëgg kontaan naa ci yéen trop maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. xoolal sama njëkkaan rafet yi rafet na kay. naka loolu. Soda yow doo def lu ñaaw loo def rek rafet na. ku def yow. waaw. ñu koy diri sëre. alors. naka def Faale. ça va bien. mere nga ma ne. non du ma ne dara nag yow sama xarit. namoon naa la bu baax a baax a baax. maa nga raw. ñu ne li ngay wax mais dama koy ji du dama koy ji. dama koy ji ñu tontu ko leen de. xam ngeen ay màgget ngeen. ay màgget ngeen. jàpp yéen ma leen di génn da nga naan la. xaar na la. maa ngi ci. maa ngi ci bu baax a baax. tey jii daal moom. dama ne bala maa tëdd si daal foog ma seet. xaalis ñeer bu moo la jox sa borom lay jox. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. moom xale waay. so waay dama li la sant yàlla ko yaa ngi li la so soxla yaa ko rek maa ngi ñëw daw bala maa gën a guddee. comment tu vas bien maa ngi leen. ba nga ñu lo na xal ñu waaw kay wa sa na rek ay jëf waay alhamdulillah ndena ma liggéey alhamdulillah ñu nga fa alhamdulillah ci ndana fa rek tabax lu doy waar lépp kenn mënu ko wax directeur bi daal jamono yi may wax ak yow soono dëggale na ci kit la ne ci kit bi daal gars yi nee na ko bu amul daal gërëm dina amal amatul jàmm démb la ma gars yi woo di ma ko laaj man bu suba damay seeti xaalis waxtaan ak moom encore xarit dafa di
ñu ngi lay ñaan yàlla bu baax di la doon ci xel daal incha allah indi woon naa signal affaire ba sax defaral naa ko waaw ndax waaw nga noppale ko benn xam nga mbokk yi benn yoon nga noppale moo gën waaw su ma ko defal doon naa ko benn problème dama gaaw a fat kay ci bari waaw dafa lànk nag kay waay te di kat ak alal fay indi woon naa ko kat fay waay bii kay waay xool muy noonu defar naa lépp tabax sa xel léegi daal bëccëg du nelawal bu ma deewul daal yow laa fa newal waaw loolu daal moom am na yaakaar baax ci yow ndax li surga bi xëy na bi Omar liñ ci mujj indi bu yàggul fanweeri junni yooyu xam naa ne ku ci farlu la ndax jamono bi ni mu mel moom néew gars yi xam ci yàq sa am fu bari fu ma jaarati moom fi mu ne nii daal mel na ni maa ngi gis ndax boo amee ñuy gis ñu taxawul yaay sama tànk yaay sama loxo yaay samay bët lépp daal mu ngi sa loxo naa ko sotti waaw lépp mu ngi sa loxo daal naa ko sotti laaj ko lii tam mu ngi mel ni sa àll dëgg jamono ñu ma ko jotee rek noonu laa koy dégg kon bi su ma ko dama yàgg yàlla ko yàlla ko dellu lii rek la ñu war a sant yàlla nit ki lii rek la mbokkam te lii mooy wëlle rek xarit boo mën fi ñu mën rek loolu rek fi ñoom dañuy jàppal waaw waaw boo ca demee lawal bu dem man rek bu la ñëwaat sax soo soxla ci dara te kat loo soxla te taawoo ci waxoo ma ko baalu ma la xam nga lii nag baax na nga génn fii ci kaw ndigal waaye li yàlla def ko beneen bi ñëwee ko kon kon nga ko beneen jàllaa bi Ndiaye Ndiaye Moussa
dama la bëggoon laaj ndax suñu ma yëpp day wala dama gis dama ànd ak sama papa ci jumaa bi ñu koy tax sant daal dañu bëggoon sama papa di jullee fii si kër gi ñu bañ a dem jumaa bi ñu ko jumaa nii di yàlla sa papa mu ko dem xam nga li ma lay ñaan ma bañ a def loolu ñu dara nit ñi dañu xamul moo tax dama nga soli préparé jom wala nga toog maa ngi def Kau yang dah. Wah, sana dah ya kan kita dah bersih. Wah. Kadang tu ya. Di sini. Orang tu di sini. Apa? Ini waru. Kalau dah waru kan kita ni lakukan. Ah? Buku mana? Dia bunyi umur dan kawaki. Lemu. Kerja demek kali gente bal jambu am lu ma lay de tan du ñu yow fa ma waxuma dara waye ñaan guddi ñaan bëccëg way ci mo lakal nit ñi bu tey ni yene tey ñu ko na sey bañu sey sax ko man xam nga lu may def bo amé ma nekk ak yow bo ñaan ci xam ñu ma la sax ñu lañ ko wax xam yow da nga fay ko xam lan bu fekke da am dekk mu dubba da ngay nango yal wa waaw lolu mo koy fek way mu mo ñu ma dem ko ko ñu dina ka ba gadde ko ba gadde yéen ñeen a jaaxle xanaa xam leen ne muus mi kër bàyyam la ngeen bëggee wax ngeen seet la leen lii de def ko moom yow paa ba xaaral ma xool fii ci biir xaw ma moom daal danga xam sax ay ma daal mbay jin sàmm xaar moo rafet xalaat sàmm wax ne ku bañ daj dangay mooy tookee te yéen kii yéen a bokk benn baay bu leen te seen day jëm ngay te ñaawu leen lool te yéen a ngi toog ci kër gi te léeg ba feeñu leen yàlla indi ko jëkkër mu leen ba natt dal ka mu del soit ci kër gi yéen da ngeen ko war a mën waaye nag yéen am leen jëm dugub waaw buum bi rafet na xanaa moom la ngay aba buum la daa nee naa ma ko ma dama ko yëngu tey sax ab garam bu indi la benn kilo ceeb moom moo ko la añ laa ko gis kaay awa toogal moo xam yaay bàyyi ma ci bi rek te li ci jot na boobu nag ci laa bëgg a wax ak yow awa jaboot day geesu ginnaaw kenn gën maa yéen ci kër gi sa kër bàyyi waaye dama koy nekk sa doom mi bàyyi nekk ci sama wujj te bëgguma kenn ku la jàpp mu bëgg soo xëyatee nga ànd ak sa njaboot ñëw ci kër gi añ reer ma gunge la nga dem ñibbi yaay loolu dina ko mën xaale nga ci kër gi tey la doo nga fa ak ay doomam te sama xarit la sama rakk li ma leen ko bàyyi ànd ak sama dem ñëw ci di añ waaye aw waxul mu ko dara lu dul mañ ku la jam damay bañ rek ku la jam ma bëgg am naa teg boo xam ne dama ko war a tegg soo dali moo ma koy teggil su ma ko teggilee dama la koy jox nga dem am yoo ciy jënd ak jaay ndax nga am loo dimbandikoo ba kenn du la jam lii rekk tax ma di ko wax ndax man aw ma loolu yow yaay daal lépp bu koy ko dimbante natt boo may dimbali ak lépp loo xam ne yaa ngi ko doon jox baax na baal naa la ko maa ngay def awa déet awa kaay su ko yoo may am gaaw dawal dabal ma awa na ko jënd ceeb ñaari téeméer yooyu kii na xëy na dara trop te gaaw na lii kenn mu ko awa am sama yaay la yow am ba bi sama wax yaay yi ngay dégg sama taaliba lay naaj xale yaa lay xaar yow demal te awa bu ngoonee naa ko dund Madame, dites à Madame Baye de passer me voir, s'il vous plaît.
Oui, André. Ah, Madame Baye. Excellent. Comment ça va? Ça va? Ça va? Ça va bien. Ça va, naka liggéey bi? Ça va bien. Ça va naka kay toog fii, ça va bien. Ma toog. Gis naa la fi. maa ngi tëdd. Naka liggéey? Ça va bien. Ma ñëw nga nii. D'accord. Ah. Voilà. Voilà. Alors naka liggéey mbaa yaa ngi góorgóorlu? ñoo ngi ci kanam. Ça va bien. Ça va, ça va. Loolu jot naa sa demande bi comme ni ñu ko waxee. mais xam nga boobu boo léegi toogu ma day ñëw yeeg. Effectivement. Alors madame Mbaye li nga ci defoon doy na waar. nga ko yow borom jëkkër nga soxla woo dara ngay laaj avancement yu ëpp yi. waaye ñu la ko tuuti. mënul ñàkk parce que xanaa yi liggéey ma def. ah si waxoon nañu ko. mais en tant que nit ki dafa may tane. waaw ñu ngi tane mais xam nga léegi da ciy gis. liggéeyu ko sama ji ci liggéey man maa yor kër gi yëpp tey moo waral lu gis nga ba xam ne suñu problème de classement. effectivement bon yow xam nga ne yow sax nga mënul woon dara sax boo demoon ne déclaration bi bay bay defoo benn kii nga defoon ni soxla loo ko. ah man loolu laa doon déglu. boobu man dama lay soxla nii. ah madame Mbaye. waaw xam nga ne jamono bi dina ñëw tamit ñu toog di koy di ko xaaroo. ñun laa fi nekk nii ci kër gi war nañu ci kër gi pour yéen personne bi surtout ñu la ñu yéen te dama gis ma déposé boobu nit waxuloo ma dara en terme de culture avec équipe. am bay naa dama mën a yàggoo ko daal dëggoo ci dëkk bi te xam nga léegi ñu nga la ko mën a waxee waxee kajoor boo gis day weesu ni je ne comprends pas de. xam nga loolu xaw ma ni mu doon. buur saay maanaam wala may la buur dee na ba di daal defe naa nga wax ma buur bee na moom maanaam nag daa leen weesal ñu xol nag lan la waaw waxal ci ñu dégg si nga laa déglu. xam nga li mu woon sax dafa liggéey bi ne te waxtaan xarit boo wàccee ñu ànd dem jëli foo gën a mën a waxtaan bu baax comme ça problème yëpp ñu ko rek jëli foo la nga gisee liggéey bi man sama problème mu reclassement bi ñoom ñoo gën. wala tamit madame Mbaye mooy déclaration bi dañ ko wax dañ ko war a waxee ci biir. non mais léegi xoolal doo xale waaye léegi xoolal nag bu ma def ci jox ma def ci directeur nee ma tafa ma ne la na dañu wax wax xam nga lan la lii akara la te danañ ku bëgg akara da ngay ñemeel kaani ñemeel kaani may defar akara ci akara lu ma ci la xam naa li nga wax waaye nit ñi xanaa xamuloo seetlu bu baax baax li nga wax. ah ci la néewuloo ma man na jël ñoom néewuloo ma it nag xam nga la ma wax. madame Mbaye man dama yëg de société. waaw léegi man dama foog yoruma jabar ah lu ci la neex nga ma neex naa la wala problème ku ne jàmbur nga la et puis sa jëkkër lan la daf ma gën te oto bu dox laa yore kër bu tënkee rek tamit ëpp ma situation mais ñu ne lu nekk yooyu ñu composé xam nga danga ne ku bëgg akal damay mën a caal. waaw xam nga lan laa lay tontu nag. mar naan dina tax a naan xam nga directeur lu ma lay yëg yow sa bureau sa oto sa am-am sa signature laa bëgg nga denc ko. te dara laa soxla woon man. yaa wax loolu man maa ko wax. ba xam ngay tey yow doo avancé voilà yéen day amul camarade ñetti at a ngi nii fu góor di jaar ak moroom a jaanam sax jël kër
woo nañ ko guddi woo nañ ko bëccëg gise nañu moom mu ni tëj xamee ni kii te nar a def dara du moom xool leen suñu camarade bi xaal yi ku ñàkk tey di njabootam jabaram ñàkk na doomam ñàkk na li dal xaal yi mën na noo dal dama ni suñu fond de sécurité bi seet defu ko lépp mën na noo dal te il faut que mu def dama ne camarade nañu waxante dëgg directeur bi dugg ci usine bureau dafa am climatiseur oto bi dafa am climatiseur fom yi dëkk dafa am climatiseur tàngaay bi yoonam bu dee taw yoonam lu ko neex dara bu yëfi doon mamb ci suñu kaw moom du mamb ci kawam nañu waxante dëgg duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg dama ne camarade c'est la grève waaw mais ñaari at yàgg na diwlu si nag léegi ñetti at man sama jëf moo def géréw bi ngeen di wax géréw bi dana am te géréw bi año naa jël ngeen def géréw lu ngeen ko ñaari def jël lu ngeen wax sama gannaaw ma gën léegi nag boo da ngeen may am na suñu war def wante nag su ma kanam gi lu ngeen def ma gën camarade dama leen dama ni gréw gréw dama ni fii wax naa ko sànq ni fii 48 heures dañ ko jox ultimatum bu defarul système de sécurité bi gréw illimité lay doon ba ma ñaan si revendication loolu laa mënu ma leen di wax ah bon gaa yaa ci kaw sama kaw man dëkk ba la ñu ngi en réunion ci gërëw la ñu wax ah bon dañuy gërëw de ñu mën a ñu xel dañoo bëgg a yàqal xool nga Omar gërëw boobu du ci amee am na ay nañ ci jàpp dégg nga baax li ma la wax ci nga mën a yaakaar ci ñu jàppale ci xam gërëw bi dañu ko cëraam la xam nga ma xam tëddoo la rek voilà nga jël li nga fekk gars yi ñu yaakaar yooyu ñu nga ci mën a jàppale ah waaw alors yaa xam ne dina baax dana ci taxaw dana baax parce que dana baax day gën a dara waaw ki lañu ko nekk ku ma doxal ko ku ma jàppale ku ma doxal ko ni ñëw ci doxal dinaa ko xam ma fekk wax na ko mu bokk ku ma xeex it nag naa la xeex te ngeen gënal loolu ku ma xeex naa la xeex soo bee bari moo tax ma daw kon nag jël mango waaw parce que képp koo xam ne jaaxle ma la ci dimbali moom kay bari ma loxo fii soo fi waaw yow xam nga ne boo ma yabee ni ñuy taw mais yow xam nga ma boo xam nga yow boo ma yabee ni ñuy taw xam nga ne boo ma lu fa yow xam nga boo ma tax ndey daal soxla si jàmm laa doon woowe yow lu ma ñëw ci sama biir kër gi dara ump la ci dara ump la ci te it
sama wujj bi dafa sonn na ba fa sonn yam yow nag man tool naa diggante bu metti sa bëggoon sama lal bii nit ma ko ci sa tëgg bi te ñaata la ko moo ko mën a tay leen ñeent ci junni laa ci soxla feek weer mu wax la nag lan laa ko ci mën tegal waaw te nga mën a teel sa gànjal ndey alal du faj dee gàcce lay faj te nag dëgg mënatuma ko ci jamono ji ma toll ñeenti junni am boobu mu wax maa ngi si wax. ba mel ni ko ragal ni. waxal ko ragal kenn yow. yaa ko moom de yow kenn rek. waa nijaay reer bi neex na. neex na. ka baal fa kala. ku gën ci sa biir nijaay. yow. ku gën ci sa yaram. yow. billaay. ba ci reer bi. xanaa kon ñi ma ne gën a mokk xooj de. doo seen morom. yàgg naa kaa wax de. entrée. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw Omar. waaw. sama papa xaalis man moo ngi leen sa papa xaalis. waaw. mu ne pour affaire familial wax nga dëgg. ma ne démb suba laa fa jóge ñëwagul de ne ko ñëwagul bu ñëwee danaa ko ko indil dégg nga. Moussa. waaw na ñëw waaw. kaay wuyu. wuyu ko. sa problème yow fi nekk. ñaata. jox ko ko. Moussa. waaw kii maa ko jox sa papa. dégg nga. waaw bu la ñëwee. danaa ko indi dégg nga. nga dund ma ko bu baax. waaw. waaw nijaay kontaan nga ci. bañ a kontaan. waaw wuyu. danaa tiim lu jàkkaarloo yow te duma kontaan ci yow. waaw nekk lu baax reer bi jàppale naa ko moom. waaw waaw xabaar bi daal. chaîne bi moo waral. chien. ah waaw waaw bon. yaay nag ñoo yàq ko léegi. ñaata lay jar. ah reer bi dafa neexul. ñaata lay jar. juróom benn junni lay jar xam nga ko. juróom benn junni. waaw. wéy na suuf xoolal poche bi. dugal sa loxo. fii laa fekk. lépp yaay borom. nijaay ku moom lii. lépp yaay borom. man reeral ba pare. reeral ba pare ma doo ko wax li may. man kay maa ngi sa. nijaay lii de yaay borom. billaay. ah kenn warante ko yaay borom lépp ak lépp. ngoon ma takk ceen de. kenn warante ko. jël ci roof bi. kontaan de def naa ko ci yow. maa la gën a kontaan kay man mi la wax nga defal ma. jabar nii lay mel. kon nga xam ne ñii maa leen soxla. da nga di seen morom. la ilaha illallah. tey de def nga ma ko. la ñale ñàkk nañu. ñàkk nañu koy te dañuy gën a ñàkk it. ku nekk fañ lay defal looy neex fa ngay bëggee. man de ci laa bokk. lii de kenn du ko tiim wax ni doxul.
maa ngi de kontaan de laa def mënu see ñàkk mënu see ñàkk may la ndox ma nag alhamdulilah rabbil alamin salaamaaleykum maaleykum waa ñam baal yow la ngeen ñi ma leen nam baal na nga def ça va may wax ça va ii su la waxtaan ko dina na def yéen ñii ça va ay yéen ma leen nam ñoo la doon nagu dama toogal ah sanga ji ñett na waaw seenawu ay yéen nam naa leen de ñoo la doon wa anu gaay mooy loolu nag tuuri laaj ko ram yow loolu laaj ci gaay yow doo dem doo ñëw lan ngay laaj ci gaay mama yow bu leen wax loolu nag yow xam nga li ma tee ñetti tuura ngi seetlu naa la doo ñëw man dama dama ko fóotloo parce que yow sama nit nga ñëpp yow lañ ma xamal damaa la dugal ci tuur yi doo ñëw doo yónnee loolu ñaaw la toog sa kër nag di yónnee sa natt kooku ñëpp mën nañ ko ah ñu wax loolu yow tamit may ma jàmm yéen xam ngeen li ma teree ñëw tuur maa fa naan njëkk maa fa naan mujj bañ naa ko maa koy añi ñetti tuur bu amee ñëw ma kay ngeen xam yéen tam xaalis bi feebar moo ma teree ñëw ah yéen tam da ngeen may comprendre xoolal ba alamaan seetal daal wax alamaan yéen tam dimbali leen yéen bu leen ma alamaan xoolal bu leen mer wax ma ko ay tuur bi nii màggeen ñooy daal moo ay tuur sang bi gis nga bii paas 5 heures maa lay jël si sa kër incha allah boo ma gisul rek ba waa déglu leen man nag maa ko ji dina ko déglu man loolu andiwu ma sax man waxee kër bi lenn dong ma andi ay fara xibaar loo indee ci déglu ma dafa am sama benn càmmeñ boo xam ne bi daal fi mu ne yàqataree nelaw guddi yàqataree nelaw bëccëg moo koy faj ñëw na ñeenti yoon sama kër nee na daal seeni mu naa mu ne ma seeni bu ña may bëgg a ma ne ko nga ne mu ni ma waaw dinaa ko may fukki junni dinaa la may juróom Badara moo koy faj de Badara ii borom oto bu weex bi xale bu góor bu rafet boobu keroog ba ñuy dem turu Kine Samb mooy xale bu góor ba ñu yóbbaale woon ba ca buntu kër mu ma de comme liggéey na moom je me rappelle mais xamatuma kanam su ma ko gisee naa ko xam-xam lenn daal la ma jéey muy li ma la wax te yaay sama xarit yaay sama doomu ndey juróomi junni yooyu laa yaakaar sama xarum te bés te am xam naa ne boo jotee sa fukk moom kenn waxaalew ko boppal la yor de lii la waaw man man nee na mu xamul dara xamul si dara fi mu ii ah xam nga li ma lay wax gis bëgg de yàllaa koy def xamoo loolu dëggul nag jox na ma ñetti junni pour ñu reere ko samedi sama kër na la wër na la fa fekk foofu day doy yéen nag maa ngi door a xam li ngeen wax xam naa li ci seen xel xam li ngeen bëgg waaye xamul ma lii gis nga boo demee ci këla yooyu nga ne ko man duma jigéen bi foofu jeeg laa nekk ci sama kër yor sama jëkkër di sëy te ginnaaw tànk yi ngeen ma teel seen tànk ñu mujj tey sama kër dama ne ngeen mujj tey sama kër fii maa ko moom xam nga nag yow lu la yàq seen tuur génn naa ci jeex na man nga lay kafal yow waaw jeex na yow jeex yow yaay xam naa yow xarit yow yaay mag mu màggul waaye di nga yàgg ci omat de waaw bu yeboo omat bu yeboo waaye yéen danga teg ci leen dara yéen waaye lii dina la wan nga ràññee say xarit say àndandoo aw ñu jaaxale ma waaye amoo jàmm sa kër amoo jàmm biram nag gis nga loolu du dara ñun jigéen nag li jafe ci ñun mooy nga wéet gore jógal dinaa la bindal benn ordonnance boo demee boo ko jëndee guddi gu ne bala ngay tëdd ñu tuuf la ci
Merci beaucoup. soxna si noonu ordonnance baa ngi noonu bu ngeen demee ngeen jënd ko mu ciy tuubu 3 fois par jour. waaw docteur man daal dafa am loo ma jaaxal. waaw depuis ci sama accident boobu léegi daal am na ñetti weer ak genn wàll. mais daal man daal jotuma dara ci affaire accident bi xaalis bi daal gisuma ci dara boobu la tey. ah bon. loolu nu mu mën a nekkee. ah man de jaaxal na ma def et puis daal yéex na toog nga dimbali na ci ba xam. xanaa maa xool comptabilité ba xam. alors Ndiaye justement yow sax laa soxla woon dama am benn cas fii laa dama bëgg nga seetal ma dossier benn dossier xaalis. Alors oui ah bon dafa am ku mu joxoon comme procuration. D'accord merci. waaye loolu laa def loolu procuration. am kay am na ko bindaloon këy am na ci weer bu ne mu dem fay ku ko. bàyyi ko sañ na maa def léegi. camarade réunion lañu jóge léegi gis nañu góor lii lañu ko wax dans 48 heures système de sécurité bi bu ko defarul c'est la grève dañuy dem grève et une grève illimitée. accident xaalis bi daf ñoo metti ñëpp la metti il faut que directeur bi lijjanti mbir mu leer nañ. dina leer de ñun daal loolu lañ ci xam. dina leer te dina leer. parce que lenn maa ngi la ko ci xamal ñun dee nañu retaan yëf yi fii amul sécurité te xamal naa ne yëf yi buñ ci jógul affaire bi day continuer. yëf yi jóg nañ ci dina baax dem leen jëlaat seen place liggéey leen seen liggéey li ñu ko wax dégg na ko bu baax a baax dans 48 heures système de sécurité bi bu ko deful la grève sera totale et illimitée. Oui. Ah, oui. Ah. Xin thầy. Đây, đây cho một mày. This is ndax accident bi mu amee léegi daal benn yoon boo xam ni jot naa ci sama solde weer wala ma jot ci sama indemnité ci accident bi. loolu mën a doon man foofu naa ko topp commencement ba ci suuf jox naa signé naa ko bu mu paree. loolu mën a amee man de loolu jaaxal na. Ndiaye docteur
procurateur boo xam ne bii xarital Oumar Ba moom la ñu santoon pour mu koy fayal te boobu ba léegi dara tardé wu. waaw Oumar Ba yaa ko jox procuration mu ngi mën ko fii. wax bi loolu wax bi daal doy na ndax démb ñu ngi leen nekkee ci sécurité sociale li ngeen wax fii loolu la koy indi dëgg man moo doxal sama bopp Omar yàgg nañu service bi sama yaakaar yëpp dama ko tegoon ci moom muy doon sama loxo ci sama tànk ci samay bët jëf ji nag la def mais kii njub la de il faut que bàyyi mu daal on va pas def lañ docteur waxu ma la sax lu ko mooy suñu crédibilité ñu ngi kër gi ci gën a jural mooy bala moo dem ñu changé waat procuration bi mu def ko ci turu jabaram wala beneen mbokkam ñun ñu jàppale ko jaarale ko ci yoon lu ko mooy ñun ñu jumal léegi na nga gis ne saa nga wax ko ne ko dossier bi da ko jël on va pas def lañ xam naa ne on va de pas l'idée parce que moom yàgg naa ko teew qu'est-ce que c'est ça maa ngi jéggalu nag ndax benn yoon dong laa ñëw kër ga waaye liggéey bu bëri bi dong la waaye maa ngi lay xamal ni lii la dal tey ñun ñii la gën a métti waaye nag li ñuy dalal suñu xel mooy xam na ne ku gëm yàlla gëm yàlla kenn waruloo wax man mii maa war a wax ndaxte bu ma duggee fii tey grand bi moom fi dugal jàngal ma métier lu nekk sama bopp moom mii moo ko fi def te képp ku nekk ci service bi tey rendre na ko service dimbali na ko ci njabootam képp ku nekk service bi rek am na loo ko def. am naa mbégte gu mag tey bi ma teewee fii ci yéen dëgg la maa ngi tëdd mais xam naa ni seen xel dëggul benn yoon ci man muy guddi muy bëccëg man yéen rek laa am yéen rek laa xam. waaw xaalis ma ko réglé Guèye jërëjëf Mbaye Guèye jërëjëf yooye jërëjëf oui naka njaboot gi alhamdulilah naka njaboot gi yëpp nga fa Guèye Mbaye Guèye lii la dal day ñu ngi leen ñëpp la dal Mbaye ndax ku gore ngi woon ku gore ku baax benn bi rek ku am parloo ngi ci liggéeyam ku am conscience professionnelle ngi ci liggéeyam ku bañ ku ko yeb ci liggéeyam a ngi nii war na ñëpp xaali loo teel a xëy si boo ñëwee fi nga fi fekk xaali boo toogal ba midi et demi une heure ba une heure et quelque fi nga wàcc xaali xaali ngi nii baax ci ñëpp waaw alhamdulilah rabbil alamin Guèye Mbaye waaye mbaax boobu nga wax ci ñii la nekk ci yéen ñii la nekk yàlla daf ñoo boole ñu bokk usine bi di fi liggéey ba lii dab na ma tëdd fële ci hôpital mënuluma sama bopp dara manuma yor suma kër ngeen am seen ngor ak seen laa biir ak ni alal neexee ngeen jël seen ñax dajale ko fa tubarakalaw ba mu takku doon ñaar fanweeri junni ngeen jox ko Omar Ba moo indil ma ko man nii maa leen amel ngërëm mu amul ab fanweeri junni la dafa nang nga ni Omar Ba lu mu la jox xaalis Omar Ba ñëw na sama kër andil ma fanweeri junni man maa ngi leen koy gërëmee di leen sant xaalis juróom benn fukki junni man mii maa ko dajale maa laa jaay cotisation ma jox ko Omar Ba ak Mansour ana ma Omar Ba kay yow kay loo jox li ngeen ma jox luñ la jox ñett laata la jox joxuma la xaalis waaw lan la luñ la jox ci sama kanamu waa kër daal sama kanamu jabar daal waaw man nañ ko seere ñoom ñaar ñëpp wàññi na fanweeri junni yi ma def ci enveloppe jox la ilaha illallah muhammad rasul waaye yow fanweeri junni ana Soro Mali waaye kuy Soro Mali waaw Soro la ana Soro yow ñu duma sama def leen nang ana Soro Mali leen noonu buñ ko suro yow 300 000 francs la ñu compté jox la moom lañ la jox maa ko laaj man waaye daf man nag waaye lu ma def nag yow maa ko laaj
loo may laaj loolu juróom benn fukki junni la jox ana xaalis ba ana Soro waaye bu ñu ree Soro waxuma ak yow waxuma ak yow yow yaay jaam waxuma ak yow yow xam nga yow jaam la yow dama ni sar morom yow ku gis sa lex yi rek xam ne lex yi jaam la yow yaa ma gën a nekk jaam amoo dara la wax yow tey sama fan yow wandi xanaa yow laa wandi yow man la dama laa wandi yow yéen a ma gën a laas duma sa morom duma sa morom man mi duma seen morom ban affaire am ban affaire léegi daal on va faire la grève jéem a lan la yow yéen ni jaam nga yow yaa ma gën a nekk jaam mon père non kuma door déedéet xaalis wax ak yéen bay rek xaalis dañ may laal man maa lay laal yow dama leen di ñaan dama ne dama ngeen ànd ak seen sago bu coow jib doyen dimbali ma ci xale yi bu kenn wax laa wax bu coow jib man lii ma naqari maa ko xam te dinaa ko faj kii li ma def looloo ci gën a tuuti looloo ci gën a tuuti Omar dama ko doylu ginnaaw yàlla ak yontu def ko samay bët def ko samay tànk def procuration jox ko teg naa ñetti weer ak lu topp du benn yoon bu ma mës a fayee ko sama kër du benn yoon bu ma fayee ko sol lépp lu mës a ñëw fayee ko na ko yóbbu lii lu ko gën a tàng yow yaay jaam yow mani camarade lii bu wax ma am na dana am lu ma ci teg léegi nag grève bi fekk mu am parce que kii lu ñu mës a wax gas ko suul mu sulli ko ne wax ko directeur bi maak Habib ñoo ànd fekk ci biir directeur ba moo keroog suñu réunion ba la fa nekk yëpp moo ko wax directeur bi ba directeur bi jox ko xaalis ñu fekk ko xam nga lu mu demee yow yaay jaam yi ñu waay ma ne gars yi doyen li mu wax dëgg la te yaakaar naa nag amul yox-yox yi amul tiit moom def la grève illimité waaw Moussa yow foo nekkoon waxuma la woon bul naaj bi baaxul ci sa pap ah sama nijaay xanaa sonn naaj bi dafa tàng ah nijaay masa coono lu ko jot Omar Ba Baye Pël ak fi ma jaar ak moom yépp ci àddina ku ma ne woon lii lay fay duma ko gëm mukk Allahu akbar dama yàlla bal baaxaw ma sax di seq ak sama nawle dara di toog di ko waxtaane wante jëf ji dafa ñaaw trop sax Omar waxtu wu ne jël si na ma ko sama kër gi waxtu wu ne yee na ma ko ci sama kaw la ma nekk ci soxlas boppam yàlla di def sutura ba lépp di faju Omar ngénteel naa ko fi lu kenn yëgul Omar am na fi coow ca usine ba ginnaaw yàlla ak yonte ba su ma ci taxawul woon dara du sutti wante yàlla rafetal mbir yi yëpp Omar teraanga bu ne ji naa ko day la ko wóolu ko sama accident bi Omar keroog ba nga ñëw di ma seet si kër gi yéen a ngi toog Mansour la àndal ba mu ñëwee indi na fi fanweeri junni leen waa usine bi kat ñëw na dimbalee lii fekkente ne boobu juróom benn fukki junni lañ ko jox xaalisu accident bi may toog di xaar di dundee yaakaar nekk ci naqar ak muñ ci sama biir njaboot Omar ñëw fii toog ñu bokk waxtaan
procuration dama ko defal ndekete la may toog yëpp Omar fayeku na xaalis bi ba noose ko moom njabootam moom waa kër seetal ma jëf lu ñaaw ji sama diggante ak Omar daal te yàlla rek lay sotti wante nag àddina nag moom moo demee noonu bés boo yeewoo rek jàngat àddina daal li ci ëpp koo lebal teranga mu fay la ngore ci àddina li ngay xam nga lu am Omar ba ndegem moo la fayee lii kii ñu nag moom yoon rek moo ñu at Omar ba gore di kii moo néeg monsieur Guèye laa soxla woon. monsieur Guèye. waaw directeur bi. waaw. kooku dafa ne tey dimanche la. waaw li muy dimanche tax ma dàkk si ko këram dama ko soxla boo ko nee ma ko réjë rek ñoo ma ko service boo ko nee ma ko réjë moo la soxla. mais tey dimanche la de. waaw mu ngi ne def. dimbali ma rek xaaral ma seet. waaw kay dimbali ma. sama goro. na nga def. ça va. directeur. ah bonjour. Guèye ça va bien. ça va très bien. ah kii sama chéri yéen. ah ma de chéri bi sax laa mel noonu. ah bon xanaa yi rafetlu na. mooy sama yaay. ah bon ah bi nga tudd sa yaay. ça va. goro na nga def. maa ngi fi. maa ngi góorgóorlu. waa Guèye. waaw Kumba. jërëjëf. tonton Guèye. Guèye jàmm nga am. Guèye ça va bien. Guèye waa jàmm nga am. directeur. tey jii dama la seet si woon waxtaanu jàmm ndax réeréew mbir mi seen jaay kenn la ñu woon du ñu woon ñaar daanaka ñu si yoon kon bu ñu yàlla boole bu sëriñ ñu nekk si ba nga xale ba léegi ba yàlla def doon ñu fab sëriñ yëpp teg ko ci seen loxo ah ba ma gis ci loo xam ne daal mi ñoo bëgg a jaaxal sama devoir moo ñëw waxtaan ak yow waxtaan ak yow mooy situation bi fi mu nekk garaaw na metti na te yow rek yaa ci mën a gis ndox mu sedd ndax fii nga toog tey tubaab bu xonq si toogoon tubaab bu amoon ci ñun yërmande tubaab bu daan taxaw ci problème bi nga xamee ni ñu ngi wax affaire yi sénégalisation suñu xel yëpp nekk ci yow ndax da ngay suñu mbokk di suñu lépp te nga yow rek yaa borom cadre ci nit ñi suñu xel yëpp jëm ci yow tubaab ba sax xelam dem ci yow bi nga xamee ni da nga am tubaab bi dem nañu fab la teg bi service bi ci kanam kontaan nañu lool waaye maa ngi lay yëgal ni kontaan te gu ñu amoon booba am nañu tiitaange tey gu góor ndax xam nga ni fi nekk service bi doxul jafe na système de sécurité bi gis nga ko nim na waxoo ci dara te it fi nekk daal ràng daar na kilifa nga nag mën na su daal dama sa loxo wala ñu kii la waaye nag man li nga xam ne nga bu doon sama jarbaat ma bokk la moom ndey ak bàyyi laa lay wax laa koy wax moom naa lay wax tey ma bëgg daal nga seetaat affaire bi ah jéem a nooy daal noonu mën a dimbali na ko ngir yàlla ndax tubaab bi day daanul dimbali waaye yow kat bi nga fi nekkee ba tey kat sama paax te man maa la ko mën a wax ndax ni ma demoon ak seen yaay te lii ma lay wax bu woon seen yaay loolu la lay wax loolu bëgg na la
tonton dégg naa sa wax sa tànk yi tànk yu rafet la maa ngi ciy gërëm di la sant damay bële biral dara que ni man liggéey rek laa xam te kër gi raw dong laa bëgg ndax day suñu teraanga ñun ñëpp lu ko jëmale kanam rek laa xool li nga wax am naa ci lu ma d'accord am na ci lu ma d'accord ràññee naa ni liggéey jóge na ci xelu liggéeykat yu bari fii li leen nekk seen xel mooy ay syndicalisme ay revendication salariale bi mel noonu te xam ne loolu lépp am na lu ko jiitu mooy liggéey ba kër gi baax kër gi naat ñun lépp ñu bokk jëriñoo ko sécurité ngeen wax xaalis bu bari la laaj d'accord naa ci et dinaa ko def incha allah mais nag dama dépendre d'un conseil d'administration ñoom dañu am seen kàddu guñ ciy jox ñoom ñoo ma jox feu vert et dinaa ko def mais fi ñu toll nii il faut que ñëpp dellu si waat liggéey bala maa mën a discuter ak kenn bala maa mën a négocier dara ñu nekkaat fi di liggéey du ma dàq kenn du ma sanctionné kenn mais dinañ liggéey tubaab bi nga wax ne mu ngi fi woon man gi maa ngi fi woon nekkandoo ak yéen ak tubaab bi ni ñu doon liggéey ne tubaab bi liggéey la wuñ ma ko xam naa ko yàq samay tànk ak gox samay tànk moo tax ñu bari jóg fii te ñooñu gis naa leen xam naa leen te suñu xel dinaa ko diggaale ak ñoom léegi bëgg nga wax leen ko soo yeggee mooy que nañ jël soit ñu bokk liggéey kër gi suñ liggéeyee ba pare lépp lu ci ban war a am su neexee yàlla daa ko def mais fi mu nekk nii grève bi laa bëgg mu dakk ngeen jël soit liggéey man daal yedd la moom ma fi indi woon ndax dama laa war a yedd lii ma la wax nag boo ko déggee xëyul boo ko déggul it ëllëg dina nu àtte dama ni wax naa keroog ne ba suuf dee ko moto bi directeur ndax ñu am moto bu ñu yóbbu service boo dem am na oto yoo xam ni ñoo jël travailleurs yi leen yóbbu ñuy liggéey leen yóbbu ñun amuñu dara dama ni ambaanal yéen am maanaa wax gi nga en vrai di li ñu wax dëgg la lépp lu fiy dox ci service ñun noo ko doxal ñun dee nañu tàyyi nañu on va faire une grève illimitée dama ne wax ji jarul wax ji yëpp jaru ko problème bi mooy ñun li ñu bëgg directeur bi dina ko def su ko deful fii la ñuy nekk jàpp ci grève bi ba keroog li ñuy laaj ñu am ko camarade bëgguma dellu gannaaw camarade pas de défaillant vive la grève baal ma nga wol ma gaañi camarade yow leen jàmm rek la def leen ndànk rek doyen directeur moomu yónni mi ngi leen di ñaan rek ngir yàlla ngeen duggaat reprendre liggéey bi ndax commande yi bari na te ñu ngi koy sonal di ko woo toujours su loolu sottee li ngeen bëgg ñu defaral leen ko boo demee ni ko noo lank tey noo lank c'est la grève gars may leen ma Monsieur directeur de l'entreprise ABC est mis à la disposition du ministère de la fonction publique et de l'emploi. Monsieur Gay, directeur de l'entreprise ABC, est mis à la disposition du ministère de la fonction publique et de l'emploi. Monsieur Gay, directeur de l'entreprise ABC, est mis à la disposition du ministère de la fonction publique et de l'emploi. Ndiaye xanaa mu ngi doon nelaw ah lu ma fukki fan ak ñu nelawuloo guddi lii nga dugal sa bopp bi laata nga génne ko ci te jéem a nelaw nelaw ci boppam moo jeex ci man man mu bëgg ni la góorgóorlu rek boo ko góorgóorloo bu baax di nga nelaw léegi dangay forcé rek boo forcé di nga nelaw dégg guddi na
seeti laa gis ci àdduna déedéet déedéet gumba man maa gumba Ndiaye lii lan la yow yaa ngi fexe bëgg weddi yàlla yaakaar naa dama doon yàlla lii lu ko jar nakk bi mu kenn mu ci dara ji lu xew aw lan la man xaaral ma bëgg a jaaxal yaa lan la man ma gumba gumba ay nijaay dimbali yàlla du nii ay nijaay du nii nijaay dimbali yàlla gumba nijaay man ma gumba man ma gumba ay nijaay bu ñu jaaxal ci guddi gi nijaay du nii gumba déedéet léegi yaa ngi sangat du ma dugg bu mukk kon mbokk yi histoire xaali bi ñu leen doon won ginnaaw bi ko accident de travail bi dabee nii la mujje xaali daal ràññee woon nañu ne jàmbaar la ci liggéeyam lool ku farlu la woon ci li muy def itam kon mën nañoo tudde ne xaali royukaay la woon ndog-ndog bii ko dab taxul benn yoon mu bañ a toog def dara dëgg-dëgg kii daal nit la koo xam ne liggéey rekk la xam liggéey nag du ca bureau ba rekk baa ca usine ba ndax ku gis xaali ci buntu bitikam waa këram di ko jàppale nga xam ne ndogalu yàlla terewul a jéem dara